wallahi nit bu Sonko mënta jaxase ak sénégalais yi kooku yàlla sàkk ko fii ci sunu réew Daouda Mine dafa gën a confirmer mbir mi nee na président de la république ci caisse noire am moom mooy tubb ci caisse noire am jox Sonko bu leen Daouda Mine doyee ngeen dem ngeen déglu ko nee na président mooy tubb ci caisse noire am jox fermeture moom président ba xam dañ ko nattal loolu moom fi mu war a jaar yëpp pour jot ci jaar na fa moom lu yoon nangu la yow li la président jox yoon nanguwu ko yoon nanguwul yow ñu lim lay defal nga nangu kaa jël président de la république caisse noire am sunu saati réew daf ko nangu mais moom li muy tubb di la jox daganul président mi ngi la koy defal yow loolu mi ngi lay cërale loolu di tubb ci keesam di la jox nga koy jël di financé ba muy jeex ngay foo koy def ba muy jeex nga ñëw laajaat mu joxaat la nga taxaw publiquement di wax lan sénégalais yi sama gars maa leen di ziar rek ngeen bëggee dimbal leen ma rek ba saa yi ma defee vidéo ci Saliou ngeen ne war jarutoon non kay ndax Saliou cinéma la quoi comédien boobu dee wër dëgg ak borom xol bu bon jàppal Saliou dafa daanu tout le côté mu ne léegi dem leen déglu ji Daouda Mine li ma gën a neex ci Saliou nag nee na président de la république liñ ko nattal di jaar ne fi mu war a jaar quoi waaye li président di jox Sonko jàpp non boo dee war am dof dëgg jàppale Saliou yow nga ni yow dañ liñ la nattal yëpp lew na jaar na fi mu war a jaar léegi li lew nga yëkkati may ma ko nga ni ma lew comme ça tey ñoom ñu may ma lu lew ma yëkkati may la ci nga ni lew yow loolu nga may wax nii de te yow fond politique lañ la fond politique boo xam ne dañ ni le premier ministre doo ko am yow nga ni nga wëlbati ko nii maanaam fond politique bi ñu natal président moom lu lew la waaye président ci fond politique boobu bu ci tibbee maye moom lew si dégg ngeen ku bien ku war bara xol bu bon ak koo xam ne bëgg a gàkkal nit amooloo xam-xam ay util xam-xam da nga dem nga fas yéene toj sa xut xata gi Saliou nga dem liggéey yi demal nga liggéey yi Saliou ku la waxul li waxul lu am barki Seexul Xadim ku la waxul Saliou tey ñu sa xut xata nga dem liggéey yi barki borom daal mi ngi lay nax